waaw application bi tamit application la boo xam ne application bu efficace la ci montage def ay montage vidéo xam naa ne tey dañuy wane rek nan lañ ci daggee vidéo wala nan lañ ciy compressé ak nan lañuy convertir yóbbu ko ci MP3 jële vidéo ci vidéo yóbbu ko ci MP3 sunu beneen jotaay incha allahu ñu ñëw ci nan lañ ci montage vidéo bismillah léegi da ngay bës ci application bi li ci jiitu sax da ngay dem Play Store nga téléchargé ko soo demee Play Store nga téléchargé ko soo bindee gisoo mu ñëw su ko defee nga daal koy téléchargé am na fi yeneen application yoo xam ne comme vidéo show la comme créateur vidéo bi ak yeneen te xëy na sax ñoom am na nu mi demee ñoo gën parce que ñoom duñ la indil logo léegi li ngay def mooy da ngay dem nga dugg ci application bi soo duggee nii lay mel téléphone yëpp nag bokkul léegi su fekkee ne mosoo ko installé daf lay laaj autorisation ci ndax mu àgg ci say photo ak yu mel noonu ak fichier appareil bi nga bës autorisé su ko defee fii ngay dugg ci tableau bi soo autorisé fii la lay indi am na foo gis ciseau bi fi ciseau bi nekk mooy roñe pour wàññi vidéo guddaay bi maanaam su fekkoon ne dafa nekk 1 heure de temps nga soxla ci 5 minutes kese nan ngay daggee 5 minutes yooyu waaye compressé moo ci sës compressé mooy vidéo bi 5 minutes la nga compressé ko 5 minutes lay doonaat waaye taille bi mu doon su fekkoon ne dafa nekk 20 mots mën nga ko compressé mu nekk masalan 10 mots la 7 mots vidéo à l'audio mooy nga jël vidéo bi yóbbu ko ci audio ak convertir yóbbu jële ci MP3 wala jële ci MP4 ci vidéo yóbbu MP3 ak ça léegi ma wane nan nga ci roñee nan ngay daggee def mooy da ngay bës fii tolloog ciseau bi soo bësee daf lay indil coupé fii nga bës fii tolloog coupé sa loxo soo bësee fii tolloog coupé dina la indil vidéo yi nekk sa téléphone dina la ko indil léegi soo bësee muy indil la vidéo yi masalan ma jël vidéo suñ lay bi accepté daf lay indil kii pour nga accepté soo accepté mu def la transcodage nga bàyyi ba mu àgg tableau bi la lay indil après su lay indilee tableau bi mën ngaa def accepté nga bañ a coché di wàcc supprimer la partie sélectionnée ak yooyu da ngay bës rek ci accepté fii ci suuf
soo bësee accepté vidéo baa ngi nii vidéo bi toll ci 2 minutes 56 secondes léegi nga teg sa loxo fii ci commencement bi di xëcc ba fi nga bëgg mu commencé fi boo xëccee loo xëcc mën ngaa taw xool vidéo masalan ma xëccaat di sarxal ñi leen ko hôpital di ordonnance ñi leen ci sport ba di way di taasu ma defaat ni 19 secondes su fekkoon 19 secondes yi rek laa soxla damay ok rek ci kaw wala soxla waat naa lu ëpp loolu ma arrière masalan comme ki nga xam day def statut WhatsApp soxla 30 secondes def ni dara yam képp mbaate mu gën la su ëllëgee fu mu fi taxaw jiital la ñi leen nga xëy ca daara ja ak kaamil ba gaa yi ca des ca terrain ba ak football ba ñi leen nga xëy di ngénte ak di jiital gaa yi ca des di sóoli ak di sarxal ñi leen nga hôpital di ordonnance ñi leen ci sport ba di way di taasu gis naa ko jël xolam ba def ko ñeenti xaaj ñi la ko séddalee di kër yi may limaat benn mu jox làmb ja ak bokkam ya joxaat beneen musique ba ak soppeem ya jël bu ñetteel ba jox équipe football ba mu door a jël ba mujj jox Cheikh Bamba hakaza su la neexee waaw noonu ngay def daal ba jël li nga soxla ñaari partie yi la am mooy commencement bi ak fin bi léegi nag dangay xëcc ci benn bu ci nekk ba jël li nga soxla kese ci vidéo bi xaaral ma commencé ci commencement bi ba ci 30 secondes yi 28 secondes 29 30 rek baax na ok gis nga bi wax leen xale yaa ngi saaraan dëkkub sëriñ bii bëgg mel na ngor faan ku war a wax waxal ca teel saw sas la soo waxule su ëllëgee saw lay la pàkk bu laab la waaju ñëw te laabul soo farluwul léegi ñu xëy la waajal ku fi su waare tey dangal di noos yi léegi ñu xëy ko wàqi suul ci suuf si ku bu gàtt ak soli baa kiris koros na teel a waaj léegi ñu xëy ko wàqi gas saytaane bég na koy malax ci tuuba léegi ñu xëy si kar bi su dëjëm baa di tox di man di jaar ci suuf si yaale fu man di doon léegi ñu xëy ko jaale ku daay fe gisoo 30 secondes yi su matee day taxaw ndax loolu rek laa sélectionné léegi pour ma enregistrer loolu ma bës fuy ci kaw gisoo enregistré bu gaaw la koy enregistré jéggalu ci publicité boobu ñëw ci lu dul suñ coobare léegi vidéo baa ngi nii su fekkee danga ko bëgg a envoyé ci WhatsApp wala ci statut ci sa biir WhatsApp statut da ngay dem partager rek partager nga bës ci partager gis nga muy indil la su fekkoon danga ko bëgg a yóbbu Facebook da ngay bës Facebook su fekkoon YouTube nga bës YouTube su fekkoon ci email nga bës ci email su fekkoon Instagram nga bës waaye ci WhatsApp laa ko jëmale ko WhatsApp laay bës ma bës su ma bësee su fekkoon ne statut laa koy yóbbu may bës fii ci statut su fekkee benn numéro laa koy yóbbu ma bës ci numéro ma war la su fekkee statut la fekkee statut damay bës foofu bës fii ci suuf léegi nag dina la indil comme mbind bi nga xam ne moom application bi ñoo ànd vidéo show bala nga koy statut effacé mbind bi bind li nga akasa effacé naa ko bind sëriñ jiili lëy akasa su ko defee mu bës 1,5 rek la 1,5 mot su defee mu bës mu daal di statut bu defee mën na maa génn dem ca WhatsApp ba nag xool ko wala ma def nii rek yéeg gis nga vidéo mi ngi nii di yéeg di dugg ma dem ca WhatsApp ci statut ma dem ca WhatsApp dem ci statut gis nga vidéo baa ngi nii dem àggagul connexion moo xaw a yéex statut bi mi ngi dem
waaye connexion bi di moo wax xaw leen xale yaa ngi saaraan dëkkub sëriñ bii bëgg a mel na Ngor Faan ku war a wax waxal ca teel saw sas la soo waxulit su ëllëgee saw lay la pàkk bu laab la waaju mi ngi nii di dem soti connexion bi nag moo xaw a yéex trop moo tax waaye mi ngi nii di dem ci statut bi kon noonu la ñuy daggee vidéo ci application bi di Video Show damay bañ vidéo bi gudd trop comme dinaa leen jox dig daje nan lañuy convertir jële vidéo yóbbu ko ci MP def ko MP3 nan lañ koy defee ci application bi ak yeneen yi application bi man yépp incha allah dinañ ko def vidéo par vidéo ba ngeen comprendre ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.